Bolcom, bienvenue chez vous. من بغريب ومجيب سميا هم الذين آمنوا وأسلموا فراغ بالله الذين سلموا مسليا مسلما على رسول في يا من هباني يبسول مسليا مسلما على رسول في يا من هباني يبسول مسليا مسلما على رسول في يا من هباني مسليا مسلما على رسول في يا من هباني doom ji tudde nañ ko Maam Jaara Touré. waaye Mariama bu turu mag. waaw Maam Jaara nii kii lañ ko tudde waaye Maam Jaara dañuy leeral moom waaye dafa dëkkale ko ñu ne Jaara bu dëkkandoo yàlla ji jigéen dafa dëkk ci yàlla dëkkale ko ñëpp yàlla ji waaye nag kon dafa li neex yàlla mbokk yi asalaamaaleykum may nuyoo waat ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur yi di leen ñaanal suñ borom yàggal leen fi guddal seenu fan ñu ngi sant mbokk yi nga xamante ni ñoo fi nekk ndax doomu aadama amut lenn lu dul ay bokkam ak ay bokki dëkkandoom te man maag Baye Serigne ñoo bokk ndey ak baay waaye man maa nga kër Cheikh lu xew fii nii balaa dara xew ay bokki dëkkandoom lay gis tey wane nañ ko mate nañ ko kon ñu ngi leen di sant ñu ngi gërëm li ci des bu ku mel ni sa papa Samba Awa ñëwee dina ko yeggale waaye nag dafa am ñoo xamante ni il faut dañ leen di sepp ci biir jataay bi sant leen muy sëñ Mahfous mii kilifa ak jataay bi muy sëñ Masila mii nga xam ne koo ne xaw ma ni ma koy def nim la defa tax ku mel ni ay rakam ñu ngi fi toog sëñ Waseenu Silla moom sëriñ Fàllu Silla mi ngi fi toog sëñ Xaadim Mbàkke ñoom ñu ngi fi toog ak kilifa yi nga xam ne ñëpp fekke nañ jataay bi ak sëñ Daam Ajjana yow sa tur wi neex na lool Ajjana man foofa rek laa bëgg a dem ñun géwél yi waxuñu ci feneen dara waxuñu ci lu tàng kon ñu ngi sant nit ñi di leen gërëm soxna Jaara Buso mi tamit ñu tuddee tur wii bala maa daaneel dinaa ko gërëm dinaa ko sant ndax moom dafa ànd ak Baye Serigne ca ba muy gone mayor place marché Baye Serigne nekk fa di jàng métier yàlla boole leen ba tey jii nii jaara dara boolewu koog Baye Serigne lu dul bëgg Baye Serigne rek moom lu mën a xew Baye Serigne rek la bëgg du taraanga joo xamante ni moom lay xaar ci kër gi du leneen loo xamante ni moom lay xaar yàlla moo ko boole ak Baye Serigne te it ay doom juddu nañ fi ñu tuddee ko Mati Fall ñoo bokk keneen Aïda Sarr ñu tuddee ko Aïda Sarr ñoo bokk ndey ak baay baara miyee topp ci moom ma door cee topp te musuta arrière musta yokki musoo dégg mu wax leneen lu ñaaw lu bëgg Baye Serigne rek moom dara munta nekk lu bëgg Baye Serigne kon maa ngi ñaan jataay bi yàlla bu muy suñu mujj jataay Baye Serigne nag dinaa leen seedeel yéen mbooloo yi ñun ñii mu bokkal ndey ak baay Ibrahima yi toog ñoo bokk ndey waaye mat na seede ci li muy wax man amul lenn loo xamante ni fëkk na ma wala mu yóbbu ma biig ci guddi gi ci téléphone dama ne ko foo yamale sa bopp yow yaa fa bëgg a yamale sa bopp waaye di nga romb foofu loolu nag caaxaan mayewu ko parce que man regg naa démb fii ma taxaw di wax ak yow réew mi ñu nekk ku fiy def lu baax dinaa ko fekke kon man amul lenn lu buur sama bët waaye maa ngi leen di waatal ci Serigne Touba ne kii moo topp si man maa ko yar musta bëgg dara
muy Moussa mii lu mu mës a liggéey man la ko jox su ma waxee ci Baye Serigne war na sëñ bi Mbacke maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay olof day faral di wax ne bokkutaan dafa sori waaye ci cër yi la bokk. Baye Samba Wa Ndiaye Baye Moussa Baye Saliou ñi nga jëmi ji su ma waxee ci moom war na barki démb rek defal na ma loo xam ne adduna bépp teg nañ ci seen bët barki Seexul Xadim toos mu ne ma dama lay teral woo ma adduna bépp seede Baara Mbay seede mu jël ku ne mbubb moom la solal keroog ba sama taaw di ngénte moom laa sol bu ñuy wax ci Baye Serigne ma toog ci saal bi waxuma ci damaa soxor kon bu ñuy wax ak mbaaxam ca man ma am lu ma fekke magam ji maa ko yoroon kii laa tudde woon sama caat dama ko doon wax ne ba ma demee bay tekki jaaji ji yow laa koy jox ca lim mujjewu ko mu réer li may wax nag sama bàmmeel laa toog xaw ma danaa yendu xaw ma du ma yendu dang ne fu mu yem moo feemale boppam li ma mën a giñ ci baaxu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul yàlla na nga toll ni soororab tubaaba bàyyi yàlla na nga yokk yàlla na nga mucc yàlla na nga wér yàlla na nga ami xéwal koo bëgg a defal yàlla na nga ko defal jërëjëf. Baye Saliou ñu ngi def ma wax léegi ni ma gërëm naa sama doom yi ñëpp laa gërëm na góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla na leen yàlla barkeel waaye na ngeen seere ni gërëm naa Baye Serigne sama doom yi ma ne ko mu ne ma bi mu tabaxee kër gi ba nuppi tubaarkàlla yàlla na raf ak jàmm yeneen i kër topp yu gën a dàq yi yu gën a kawe yàlla nga dem ba mu ay immeuble ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke maam Cheikh Anta barke njaboot te loolu ma la ñaanal rafetal njort ni mën nañ ci am ndax ku sa baay gërëm sa yaay gërëm la luy jaay waxaale da ngay jël waaye ku amul ngërëmal baay amoo ngërëmal ndey du sonn loo sonn jox nga jëriñ kon ñu ngi nekk ci ngërëmal ndey sa baay bi gërëm la nee na ma léegi bi nga tabaxee kër moo ko bàyyi kaay fii dëkk ma jox la néeg jox la douche intérieure yor la sa déppoicale ki lépp sa baay mii moom ma wax léegi ni ma mu tontu la ni la dimbale ma rek sama kër gi ma toog ak njaboot gi dimbale rek bàyyi ma fi li ma lay ñaan daal mooy nga tabal xo film ab néeg defal ma ci douche intérieure lu ma war a dëkk rek nga defaral ma ko nga ne ma kon nag bàyyi comme mënoo déplacé wu tax mag du déplacé wu li dal sa baay bi moo dal sama yaay parce que mag ñi duñ bëgg a déplacé wu fañ santoon nekk fa ba yàgg fa foofu la ñuy bëgg a toog ba wuy gis suñu borom yàlla na yeex sa baay ni la mënumaa ñëw sa kër bàyyi ma fii rek te nga teral ma li may teral nag mooy nga tabaxal ma néeg ci sama kër gi nga dem ci sa kër baay toj néeg ba mu nekkoon tabax ko def ca douche intérieure def ca la ca war lépp pour teral sa baay te sa baay bi nee na wàcce nga ko ci lépp ku sa ndey baax sëy bu rafet ba am doom ju baax amal na leen ci yaakaar Saliou ñu ngi mi gërëm na sa waajur mi toog te it nag koo gis mu baax ñu koy tagg ndey jaa baax yaay ju baax mooy jur doom ju baax ku la gën ndeyee la gën sa ndey ji mën naa toog fii siggi te rusloo woo sa ndey nit nag ndey dina ko jur fa mu ko war a julee ba mu màgg yàq liggéeyum ndeyam waaye yàqoo sa liggéeyum ndey teral nga sa ndey Baye Serigne teral nga sa baay yàlla na la yàlla teral kon bi nga ñëwee tey te yàlla dimbale la nga xew tubaarkàlla valoriser nga askan wi ba tey jii tey ku yeboon askan wi nga dindi nga ko ndax yow yàlla na la yàlla teral nga askan wi yàlla na la yàlla teral dafa am lu mu wax daf ni waxal nañu ñun ñëpp te it wax dëgg nag xat na ñu ñaan dëgg sëriñ bi xam nañ ni xat na waaye dafa am loo xam ni dogalu bi yàlla la dogalu bi yàlla bi nag yàlla da koo wàcce ci diggante Baye Serigne ak sëñ Mahfouz ku bëgg lu baax war koo nangu am na sëñ bi ñoo ngi lay ziare bu baax si la sëñ Modou Mahfouz nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay ñaanal yàlla diggante ba borom daarul moxti ak rakkam ja séqoon te nga ne ca biir rakkam ja maam Cheikh Anta ne barke ba yàlla na la dal man xam naa la bu baax man ci ñi ma jàngal liggéey nga bokk man daanaa yéeg ci oto di yëkkati saako gerte di mbàpp ci kaw ba mu fees ma yóbbu Tuubaa mbaa feneen te yaa ma ko daan def loo ba ma la xamee ba léegi ci liggéey rek laa la xam yal na yàlla guddal soo fan léegi maa ngi ñaan gaay yëpp ñu dimbali ñu wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina walana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin ñu ngi julli ci yonentam bu sell bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam ya di leen ñaanal suñu borom mu defal leen mucc gu ànd ak xewal waaye nag di nuyu sëñ Saliou bu baax di ko sant ndax lii lépp mooma nag tey ndax sëñ Saliou dafa delloo njukkal
ndax lay delloo njukkal mooy daa ñëw kër sëñ Masila Ndaak ñu jox ko fi ab cër muy Fatim Baye Sëriñ mi ko jur maam Masila Ndaak lañ ko tudde sama maam Matar Sylla mi jur sama yaay moo ko yar jàngal ko alxuraan gàmmo ñëw daan yëkkati xasida ci pencam sëñ Masila mook Baye sëñ Daar mook Baye Abdou Caam Ndiaye ak Ali Maron ci Caali gàmmo gi passé rek maa ngi koy fàttaliku mu jël Fatim moomu dem ba mu yàgg mu wëlbatiku delloo njukkal jël Baye Sëriñ séddee ko Fatim mu séddee ko kër gi jox ko Fatim mooy jox ko sëriñam rek ñu tuddewaat ko Baye Sëñ Kenn tur wi delsi ci sëñ Masila mu am juróom-ñaari at ñu jox ko sama mag jooju mu ko joxoon nag moo di cëram ci buntu kër sëñ Touba ci buntu kër sëñ Masila buntu kër sëñ Gaawaan muy sëñ Mor kon njabootuk sëñ Mor ñoo doon alali sëñ Mor muy Baye Sëriñ ñoom laa fi toogal maag sëñ Mor mee toog waaye ñoo ngi leen di seedeel ne doonul taalibe boo xam ne buy tàqale ay sëriñ lañ du farfarloo bu ko doon def saab tànk du fi jaar ay taalibe ngi fii ci koñ bi yoo xam ne buñ xewle woon junniy xew ci benn bis du ma fa jaar ndax li nga waxoon léegi rek ku la yëg rek ngay yëg mënuñu maa bu doonte ñetti taalibe laa yor mënuñu maa xañ li ma am ci sëñ Masila mënuñu maa xañ sama dund mënuñu maa tee am ak wér yàlla mi ko sàkk moo koy joxe jox ma ko ñoom mënuñu ca dara kon bu ñu dikkee suñ kër bu ñu fa farfarloo rek ma baleen boo ko defan ma bal waaye dangaa jàpp sa sëriñ ba ñëpp xam ne sëñ Mor mooy sa péete mooy sa bunt nga jàpp nu ñun waa kër sëñ Masila Ndaak yëpp kon ñoo ngi am mbégte bu baax lu fi waaye wax ci lu baax ñun nga ko waxal lu fi waaye def ci lu baax ñun nga ko defal waaye nag ma wëlbatiku di fàttali li nu boole li nu gën a boole sama am Babacar Kenn mi nga xam ne moo jur sëriñ Kenn ba sëñ Masila Ndaak seexee bokk na ci ñëm njëkk di tof lool fu mu jëm ne ko takkal mu takk mu ànd ak moom te tëdda leen di tàggale ñooy bokk añ ak reer ak ndékki kon loola nga doon ñu ngi cay sant bu baax nag di ñaan yàlla mbooleem ku fi teew aju joo fi indi woon yàlla na ko yàlla faj sëriñ bi ni wëlbatiku nag di leen gën a dénkaat Baye Sëriñ di ko dénkoo ba pare di leen ko gën a dénkaat dénk leen suñu bopp ndax liñ dégg ñu seere ko fii ci yow lépp lu ñu mën a àndeek nit la ndax jikkoy nit ku baax la jikkoy garmi la te sa way jur wu tedd ba man loolu laa xamoon ci moom jikko jooju laa xamoon ci sëñ Modou Mokhtar mës sa campagne benn taalibe pour nga jébbalu ci moom fu mu mës a dem doon te du ñuy murit dana jikko woo jikkoy yaaram joo xam ne ñëpp danañ ko def ab sang def ko muy seen sëriñ jikko jooju moom laa gis ne moom lañ wax ne moom nga jikko woo di yëkkati seede rek ci Baye Sëriñ mi ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk ak moom ci jàmm gën Baye Sëriñ sant nañ ko bu baax ci wàccam ci yëgam doomu aadama Baye Sëriñ te képp koo xam ne dëkk nga fii ci koñ bi rek Baye Sëriñ jox na la cër imma dukuran wa unaasan góor la wala jigéen Baye Sëriñ jox na la cër tey ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii dëkk ak moom muy aadama ngam male moom moo làng ak moom fii magam wàcc liggéey barki démb yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla tabal àjjana aadama nekk fii mi ngi Gabon Baye Sëriñ moo nekk fii Baye Sëriñ moo nekk ci kër gi ndax sama xarit di Ibrahima Ngom nekk fii ma nga Dakar waaye Baye Sëriñ amul lenn lu muy tànkam lu ci Baye Sëriñ wàcce na boppam ba jox na ci ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk fii yàlla dogal ñu am lu xëy na lu ñu jiite fii Baye Sëriñ bu dawalee otom ba jege la sax day freiné oto bi jox la wàcc sa wàccuwaay léegi-léeg mu ne la yéegal walantari man kat nangam amutit lu may wax daanaka ndax sëñ bi moom dañuy wax ñun géwél ne bi nit ñi di jàng ay këyit nit lañu jàng waaye macha allah loolu day dugg ci moom lu bëri ci li ma bëggoon a wax rek leer na te it yu baale na ma ci géew tuuti rek point boo xam ne bu ñu yëkkatee jataay bi xaj na te jibu fi du ma nekk en l'aise te faaw sëñ bi fekk ko maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di ci jiital sama waajuru góor wii nga xam ne mi ngi toog ñuy ñaan yàlla toogaay bi yàlla na yàgg te mu fekke lépp ba li ñu ko bëgg a defal man ak samay mag ak samay rak ñu defe ko ni ñu ko mane ni ñu ko bëggee di gërëm bu baax loo xam ne yombu ma ko sax di wax ci jataay yu mel nii sama waajuru jigéen loolu dafa am solo man daanaka sama yaay lu bëri ci yu mel nii dama koy sax laaj ñi xam ne dëgg-dëgg mooy sama waajur sax bëriwul waaye nag na yëg ne bëgg nañu ci mu jur ñu
te bu nu yàlla laajaatoon ci jën jigéen ngeen bëgg a jaare nu ne ko Fatim Kende parce que bu la yàlla joxe waajur woo xam ne fekkoo ko ci lenn loo koy yedde la nga fekkeeg la nga dégg lépp di lu rafet ci moom sant yàlla paasewul loolu du ñu dem fenn fii sama jamono toll am na ñoo xam ne dañ may laaj ndax sa yaay ngi njaarim ci askan wi nu bokk muy askanu Ngéwél doo ko gis fenn foo ko warul gis te loolu sant yàlla paasewul loolu li ma njëkk a sante loolu ci la bokk waaye di laal point boo xam ne bi ñu jataayee ak léegi jibagu fi te nag man ni ko sëñ bi waxee lii mu wax balay sa noonu rek la demee man am naa xarit bu ne bëgg naa ku ne te moom mii xam na ne dama ko bëgg moom sëñ Modou Mahfous xam na ne dama ko bëgg te billaahi wallaahi wa taalaahi wax naa ko ci biir wax ko ci bitti tey bu ma bokkoon ci gone yi amagut ab sëriñ mooy doon sama sëriñ parce que sëriñ ak soxnaayam da nga koy nopp te bi may mujj a tudd fii lu kii mës ta def ndax kii du gone kenn ku mag sëñ Masila mii magi sëñ Masila mag sëñ Moor mii toog doonoo woon gone jugam itam yombutoon mbokkam yi xam nañu loolu waaye ba bi may mujj a tudd moo jóge Daaru Salaam taal otoom ñëw tudd si ko ma tudde ko moom sëñ Moor mii mu defal ma nag lu ne it ci àdduna bëgguma kenn it nag ku dul moom yaakaaruma kenn ku dul moom ci àdduna bi may am daanaka 7 ans guddi gàmmo laa ànd ak sama nijaam Bamba jëm ñëw njalab mu yóbbu ma ca këram gi nekk ci tookër bi jox ma ñaar fukk na ma jébbulul ci moom keroog ñaar fukk laa jébbuloo ci moom sëñ Moor defu ma woon taalibe doom la ma defoon lam ma waxoon nit nag si la gis naa ko bu baax ndax moo ma wax ci biir tawatam ji ne ma bàyyi ma ne ko si la mu ne ma du ma bàyyi ku ni yërëm billaahi wallaahi wa taalaahi du ma bàyyi ku ni yërëm mësta nëbb sama dara mësuma sas dara mësuma ne indil ma dara lu ma mas a joxe maa ko joxe sama coobarey bopp ndax yoonu murit am na woote waaye amut xaaree bi may njëkk a may 4x4 appel boobu at yi ma am a kës néew sax uma kooku nag duma ko fàtte ci àdduna ndax sëñ Moor man lépp la ma defal yu bëree bëri ci jamono bëggu ko woon waaye boo ko masaan ne sax bàyyi nga ci télé bi mu ne nañ ma ko taalal mi ngi ci téléphone bi mu ne nañ ma ko indil ma gëm ko gëm gu ma gëmut ñu bëree bëree bëri kii mas na maa tere tëgg 1 mois boo xam ne fii laay toog sama kër keroog bi may tëggaat Cheikh ñi ngi mee ko woo gaa yi am tolluwaay boobu bëriwut sëb sëriñ na la bul liggéey weer xamoo lu mu ci gis nga toog te amoo loo lekk xañ na amoo loo naan wala dencoo dara ma toog fii rek keroog bi may tëggaat programme bu laa am boo xam ne police dem na ba xaj ci Cheikh mi woo ko ne ko nijaay sa waa ji bu demut tey dinañ ko yóbbu police ñun lay yabal te ñee nee nañ bëggu nunoo gis ak bët moom lañ soxla keroog la ma yeewi ma dem ba ma ko noppee gisit doomam ji fi nekk di taawam fam ma teg xam naa ko te li ma koy wax lu leer la sama papa mais mas na ko wax sëñ Moustapha la Karam sëñ Mbàkke li muy doon sama sëriñ may yaakaar ko àdduna ak àllaaxira am na foofu bu ma fa tegutoon Baye Mourtala Gueye billaahi wallaahi wa taalaahi ma wuti beneen sëriñ ndax li ma bàyyam may kenn mënu koo nangu ci àdduna waaye sëñ Mbàkke ma gën a fonk keroog bi bàyyam wàcce liggéey man la woon ne ma yow laay jaale bis bii sëñ ba Seynu mee toog rakkama xaritama waxtandoom la fi ma teg sëriñ Mbàkke laa ko teg ndax ñoo bokk baay te mu nangul ko moom sëriñ Waseynu mee te it li ko sëriñ Mbàkke di mag wax naa ko ci gàmmu gi moo ko njëkk a doon xalifa baayam waaye mooy Baay Faal sëriñ Mbàkke jàppewu ko mag baay la ko jàpp moom rek doyoon na sëkk moom kese bu ñëwoon doyoon na sëkk waaye kii moo sëriñ Moor mi ma yaakaar ñoo bokk wenn waajur muy sëriñ Moor Faati Sylla kon sant naa bu baax a baax sëñ bi sant naa bu baax su ma nee sant naa nag bu baax rek
sëriñ Ousseynou ca lay dugg sëriñ Mbacke ca lay dugg sëriñ Mor Jëbu mii toog ca lay dugg ndax du tey rek la fekk sama bis la ca dolliku nag muy sëriñ Mahfous nii rek la ko waxe woon nii rek la ko tracé woon parce que man xam naa ko mbaa miin naa ko nit la xam nit la xàmmee waaye sëñ Mahfous géwél bu xiifut lu mu la ñaanal mu am te ñun xiifuñu yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér ni mu ko waxee noonu la demee ñun ñii toog man ak Mourtala Gueye mii ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñun la def ay xarit ñun la def ay waxtandoo sëñ Mahfous dara buurut bëtam billaahi wallaahi wa taala màggalam gii muy def nga xam ne kilifa gu ne ñëw na ci rek sëñ Mahfous dafa ma ci mas a def loo xam ne du ma ko fàtte ba àddinay tukki protocole ba nga ko topp garde corps yi topp ko ñëpp topp ko kilifa yi topp ko mu xelmati ma rek ci côté dibiteer yi mu ne gees ne kii du bàyyi sëriñ sama moom ma ne ko ankay mu ne nikk sama loxo dugal ma ci biir ànd ak man ba ci biir mu ne ma mbaa réeragoo ma ne ko réeragu ma dem Mbàkke mu ne ma yéen maag yéenay bokk reer noo bokk ñun ñii lay bokkal di lekk te kilifa gii defati loolu bëriwul am na tolluwaay ba macha allah am na barke ba mais ñun lay lekkandool ñun lay toogandool di waxtaan ba nuy noddu démb Mourtala Gueye mii mat na ci seede xar mi ñu tuddee Serigne Mahfous moo ma ko jox Baye Samba wax na ko léegi te yooyu moo gën a ndaw ci may jox sëñ Mahfous bu ngeen toogee rek bu xoolee sa peru bët dong xam na lan mooy sa problème mu daal di koy saafara dawuti géwél ñun rek la bëgg sama nijaay mi xam na ko parce que démb rek jox naa ko téléphone te yu bëri dama ko ciy tàggu su may dem coronavirus daa dugg ci réew mi ma dem seeti ko ma ñëw toog ñuy waxtaan ba ci àgg mu ne ma ñaanal la nga dem ma ne ko waa baax na Mbàkke ñaanal ma dem mu ne ma jox la ceeb ak xaalis lu la ci gënal te boobu corona dugg ci réew mi corona mooy bu leen daje te ñun cim daje la ñuy amee xaalis mu ne ma jox la ceeb ak xaalis lu la ci gënal ma ne ko boo ma joxee xaalis it Mbàkke ceeb laa koy jënd parce que man amoo beneen soxla bu dul dund ak teral ñi ma war a teral de leneen sonalu ma loolu moom li may doon gone yàlla muccal na ma ci gënu ma ñi koy def xaj na waaye du ma tox du ma naan du ma nekk ci leneen lu ma am loolu lekk lu neex loolu laaj kon Mbàkke fi nga nu teg xam nañ ko am na ci loo xam ne nag ku guddee doo guddal ndax naaj na te sëñ bi tey bëri na waaye li ma gënoon a bëgg a yëkkati rek ndax sëñ bi moom xam na fi ma ko teg te manit xam naa fi mu ma teg ndax lii yombul doomi sëriñ Modou Makhtar moom sëñ Cheikh Awa Balla moom Cerno Birahim daamal daaru fa mu bokk féetewu fa ginnaaw kero ba muy tabax barab ba baayam bi fii ci Daaru Marnaan ñun ñii la jiital jébbale caabeem yi yu baax yooyu buñ ko dee wax fi la ñuy fanaan kon bu jugee ñëw xam naa fi mu ma teg monsieur le maire mii sëñ Mahfous wax na ko man du ma ko jàppe sax maire ndax noo maase ma ak moom noo yaroondoo noo bokk benn koñ wax naa ko fu ne sama doom yi sax seen njàng moo koy lijjanti kon moom bis bi bisam la fii du fi maire mooy borom kër gi loolu la yàlla dogal di sant sama mag yi su ma jëlee cant gi nag teg ko ci loxo baara rek dina ko jotale ku Alaaji Saaliw ñu ngi jur waaye ki ma mënta ñàkk sippi nag muy cheikh mii ni ma ko waxee sama yaay noonu laa ko waxee ci moom sëñ Mahfous du ma koy wax lu bëri waaye lu bëri ci jikko yu ma yor moo ma ko jàngal parce que ay mag day am loolu man bëri naa ay mag te ñëppay samay xarit sama mag yëppay samay xarit sama rakk yëppay sama xarit waaye kii tey bu fekkoon na ci askanu mbàkke lañ wala ñuy sila yi ma ne maay léppam wala maay seen lépp te moo ma jàngal jom wax naa ko biig ci téléphone laata may mën a jënd ay xar Cheikh jënd na xar yi laata may mën a jënd ay mbubb Cheikh jënd na mbubb yi laata may mën a jënd ay ceeb Cheikh jënd na ceeb yi moo ma yar ci jom moo ma yar ci fulla ñoo bokk métier téyeer la may téyeer moo ma jàngal ñaw ginnaaw ba ma jugee ci sama nijaay Abdou mii ndax ñaw moom ku ne xam ne dañ koo donn am na ci ñoo xam ne suñu famille jànguñu ko mais Cheikh mii mësunoo tàggoo maak moom mësunoo tàggoo mukk kon nag seedeel naa mbooloo mi ne li mu wax fii léegi bay jooy
ci moom la nekk nekkul ci man te loolu su ma ko waxee ci Baara wax ko ci Cheikh wax ko ci Moussa danañ yóbbaale ñëpp géew Papa Ndiaye promoteur yàgg nañu ca marché maag jaaje mii ñuy jàng ñëw boobu liisa moo am bitéel boisson liisa buñ ko naanaan ba mu jeex boobu bitéel yi lay jënd dañuy jël bitéel yi ñëw jaay si ko mu jënd ko bu ko jëndee saako yi ci buntu bi la koy teg balaa xëy si ñu jaaraat ci suuf sàcc bitéel yi ñëwaat jaayaat ko yooyu yëpp yu baax la yu yàgg la kon daal kontaan naa bu baax a baax a baax sama xol sedd na bu baax jërëjëf. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.